24 yi mook 29 décembre 2022. looy baaxee mbokk yi. imaam tey li may njëkk a baaxee mbokk yi mooy der bu dëgër. der bu dëgër tul tul waaw. waaw. imaam boo demee ci suratul kahf. ci aaya 96 jàpp 97. waaw aaya bu gàtt la da nga koy bind juróom-ñaari yoon. moo tàmbalee fa mastatahu an yasharuhu wa mastatahu lahu naqban. nga bind ko juróom-ñaari yoon. waaw. waxuma nga takk ko waaye fooy boo ko bindoon téye ko nii. ku la jam du dugg. ah bon waaw. aaya boobu la ngay bind. mi ngi sootu Kahf aaya 96 97. fa mastatahu an yasharuhu wa mastatahu lahu naqban ngay bind 7 fois. waaw fooy donc boo ko le mën téye. ku la jam du dugg imaam. macha allah imaam loo xam ne sam noonu bu la gisee dafay jooy. day jooy ay jooy. te kenn du ko laal. ay bëtam day jooy nga xam foofu nga xàmmee sa noonu. loolu baax na de xam nga lum lu yomb la. ñetti li ilaa fi xuraysin. waaw moom ngay bind maa ngi ci nuyu Baye Guèye Ndiaye di ko ziyaar bu baax a baax. waaw mbir la moom dana xam. waaw bindal ñetti li ilaa fi xuraysin. wut imaam juróom-ñaari doomi kaan yi sew. waaw jàmbal li ilaa fi xuraysin yi nga bind foofu juróom-ñaari doomi kaan yi sew yi jàmbaale ci. foofu ndox mu tàng sotti ci. sangoo ko benn yoon. boo noppee. bindaatal ñetti li ilaa fi xuraysin wut juróom-ñaari doomi kaan yu ndaw yi sew yi. lem ko def ko ndomba takk. sam noonu boo jàkkaar la moom ay bëtam day xel ndox day jooy. boo ne ko lan la man daan la xanaa sopp la fekk yoote si nga xamee kii sam noonu la kaani bu ñu ko defee ci bët. ni borom di jooy wax noonu la jooy. ab kaay lay wut bind sama noonu yëpp. imaam incha allah waaw. imaam. koo xam ne da ngay ëmb mu tuuru. maa lay taali ëmb mu tuuru. imaam maa ngi leen di may loo xam ne si ne wallaahi lancim. waaw waaw waaw. te yokkuma ci wàññiwuma ci. da ngaa baaxul sax. xam-xam boo xam ne si ne nit dem na ci ni mu laaj ko ci ay junni. da ngaa baax. kuy ëmb mu tuuru imaam na wut fanweeri xobi laurier. laurier mel xob bu nekk. mu bind ci bismillahi rahmaani rahim. waaw ba fanweeri xobi jeex mu teg nii. wut fooy kayit bind ci alhamdulilahi rabbil alamin 300 fois. bu ko bindee ba noppi jàmb fooy yi. fob xobi laurier ba xale ko. di ko naan kaasu ba kaasu nga juróom-ñaari fan bu matee na arrêté insha allahu taala dootu ëmb muy tuuru mukk ci kàttanu yàlla. macha allah. imaam. ku la yoreel bor. waaw nga bëgg ma fay la. Moussa damay am ñu yoreel bor de am ñoo xam ne maa leen yoreel. yaa leen yoreel. waaw kon bu ma ko wax ndax. waaw waxal rek garaawul waxal rek garaawul waxal rek waaye tey ma dee de. waxal rek. imaam jigéen guy nef. non waxal ñu la yoreel bor. waaw li yastaxlifannahum. yastaxlifannahum. astaxlifannahum. taxlifannahum. lifannahum nahumoo xumuhumu. yéen wut dem ci moom la ko di fay ma. da lay fay par force bu ko ëmb da koy lebi ñëw fay la kooku doo ko topp kooku. boo xamee ku la yore bor bu ngeen is jëbi. non man kay maa yore laate man maa yore laate waaw. imam koo xam ne dafay nef. waaw muy am juróom daa jege loolu am na ci jigéen ñi. te planning baaxut. waaw. xam waxoon naa planning imam planning bi gën ci planning waxoon naa ko fàtte nga ko. déedéet fàttuma ko de. mooy ban ma xool boo xam ne yaa ngi jàppam déet. déet foofu imam ku bëgg a planning. waaye nag ñi koy def nañ ci ragal yàlla. waaw yow jànq bi joxuma la ko. yow jigéen gi nga xam ne si ne. jànq lu muy planning oustaz yi nag. imaam am na ñoo xam ne si ne moom dañuy bëgg a planning ngir bëgg a mooy yàlla. jànq du planning. waaw wala ki nga xam ne si ne maanaam jëkkër mi fi mu bëgg njur mu soree joxuma ko kooku it. ki ma ko jox mooy boo koy joxe moom joxe rek nag moom foofu moom bu fi dugg moom. ki ma ko jox mooy ki nga xam non boobu bu fi dugg sax ay boo joxe rek. kon boobu naa ko bàyyi. moo gën de. imaam waaw. kuy nef. da nga ko bindal laysa ala lasina amanu wa amilu saalihaati junahun fi ma taximu isama taqaw wa amanu mu ci sóotuma ay 93. mu boole ko kawaru gileem takk. kawaru gileem dootu nef. waaw xale buy sawlal imaam wala mag muy sawlal. waaw imaam bul bind dara. mag muy sawlal. waaw bul bind dara. waaw te da koy bàyyi far force. demal fay jënd sunkusu fuuf. waaw ñu xëpp ko fi ngay tëdd fi ngay saw. waaw nga xëpp ko. Moussa si nag Moussa yow yamuma de. Moussa. waaw kon moom fi mu saw. ok. moom fi mu saw. waaw mu xëpp fi sunkusu fuuf. ñetti fan laa la may imaam day bàyyi sawum lal. xëpp ko ci noonu rek. xëpp ko ci tëdd kese muy xale muy mag xëpp ko fi muy sungusu fuuf mu xëpp ko fi muy tëdd day bàyyi sawlal moo xam muy mag moo xam muy gone. ok imaam ku amee feebaru cancer. Oustaz engagé nga de. maa koy wax feebaru cancer. waaw imaam maa faral naa fi kitaab min say in. dëgg la de. yonent bi ne yàlla jàngoro ji wàccee na safara. waaw. ñu xam ko la ñàkk ko xam imaam. juróom-ñaari sóotu yaasin. waaw moom ngay bind. waaw boole koog juróom-ñaar fukki xobi pirs. ak juróom-ñaar xobi pirs
ak juróom-ñaar fukki xobi karusol Waaw. ak ataay mi ñu togg Waaw. boole ko togg di ko naan kaas suba kaas ngoon imaam ci kàttanu yàlla da ngay wér dëgg la de. ci cancer bu ko defee Yaasin moom loo jox gëm naa ko oustaz. dafay wér Yaasin. moom la yónnee wax yaasin li maa xuri allah loo jox gëm naa ko. yaasin lan loo ko jàng mu fekk si Mën naa la ko imaam wax waaw. koo xam ne da ngaa bëgg bayri bu yéeme bu saf-sap waaw. surtout nañ mi ngay bind War nañ. imaam wutal tàggu segal tàggu segal. xam nga segal xam naa ko. picc yooyu di wër di ceew waaw. client yi noonu la lay coowee surtout nañ nga bind benn yoon wut tàgg segal lakk ko def ko saafara si di ko wis tànjaay ma di ci raay say loxo imaam client yi dañ lay wër ni ay segal di wëre di ceew noonu la lay wëre waaw. waaw kon bayri bu saf sàppangoog mi ngi noonu imaam waaw. macha allah waaw. ku amee ndigg li met imaam imaam ku amee ndigg li met wutal juróom-ñeenti xob yi xotti biteel kottu bi teel. xob yi xam nga garab bu xotti biteel am naa ko waaw. xob bu nekk nga bind ca la yastaxlifannahum Waaw. gis nga imaam la yastaxlifannahum ak bëri njëriñ ak bëri njëriñ oustaz. nga bind ko ci jàmb ko di ko naan baxal ko di ko naan kaasu ba kaas ngoon insha allahu taala moom it day faj ndigg luy Ndigg luy metti imaam koo xam ne biiram day metti waaw. ban ne diw dana dee ban ne diw da imaam boobu nañu ko téye macha allah waaw macha allah kecen ma ca de. gaa yi kecen ma ca sama yoon nekku ci. imaam ku bëgg secret alal bëgg naa ko. foo toll da ngay am lu ne sa poos bëgg naa ko oustaz. imaam del si kër lii allahu waahidu wahabu allahu waahidun wahaabu. ñaata yoon. boo ko addatee lépp xam nga lu la jox ma jox asmaullahi al-husna 99. muy nekk 99 allahu 66 la waahidu wahabu boo ko calculé lépp da lay jox 99 imaam képp koo xam ne si da nga koy wérdu ginnaaw julli gu nekk nga koy wérdu incha 66 fois imaam waxtu bu nekk da ngay am lu ne sa poos allahu waahidun wahaabu wahaabu. allahu waahidun wahaabu. allahu waahidu wahabu kese Ok. moo nga bind waaw imaam xale boo xam ne day sàcc waaw. wala muy tux waaw. wala muy naan sàngara waaw. imaam bindal li bindal laxad jaakum moo nga bind benn yoon juróom-ñaari yoon nga ko bind waaw. laxad jaakum moo nga bind juróom-ñaari yoon waaw. imaam wutal juróom-ñaari gura guro. wut juróom-ñaari pusa boo bindee laxad jaakum moo da nga koy jàmb foofu pusa yi jam ci gura gi dugal ko ci biir saafara sa bàyyi ko ca ba mu saf ca nga génnee gura ya ak jël pusa ya suul jox xale ba mu naan saafara sa benn yoon xale buy tox wala xale buy sàcc wala xale bu dëgër bopp di jaay ngandaloo ko dëng waaw. jub kocc lay def mooy raw am meetar temps bi jeex na oustaz. temps bi jeex na. kon xam naa dañuy daal di taxaw foofu rek di wax mbokk yi nañu abonné nag waaw. tey partagé waaw. yii moom ko tey soxla tey bës like bi. Tey maanaam bës- loolu mel ni ok nii. waaw loolu mën na ok mu def nii loxo bi baaraamu dëy bi. dañ koy bësaale. nañ koy bësaale waaw oustaz. imam nañu abonné tey partagé tey bës. ndax mooy tax ñun ñu gën a sawar waaw. ci gën leen a may njëriñ waaw. waaw kon njëriñ ñi ci joxe imam léeg-léeg dañ ci ab sëriñ mu laaj la ci 25 000 wala 30 000 waaw. fii am solo ngir ñu ngi lay ñaan nga bës logo bi daal di abonné ngir yokk ñu doole vidéo bi bëri na ay njariñ lool man nga ko seetaan jaajëf